Salam salam gaay, maa ngi leen di ziaraat bu baax. En fait tey dama ñëw pour leeral benn mbir. Ñi ma xam bu njëkk ak léegi nii nee nañ dama def produit ci sama wenni wala dara. Non loolu amut. Man lii laa utiliser. Te sama benn doom bu baax bu nekk ba Sénégal moom ko wax Ousseynou. Mi ngi nii xale bu ci jigéen bu ci bëgg lu baax na nga ko utiliser. Jarut ngay dem di yokk say wenn wala ngay di produit di am effet secondaire ak yooyu noonu yëpp. Naturel la. Chaque matin nga jël booy ndekki def ci sa kaas def sa ndox mu tàng naan résultat rek ngay gis. Waaw ñu ngi naan dama leer damay diw en plus dama def de produit ci samay sein yeeg tax mu jug. Non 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 loolu amul barki Serigne Saliou lii laa utiliser lii musuma laal produit lii laa utiliser lii. Ku ci bëgg a leer rek wala nga bëgg a mel noonu neex boo génne ñëpp xool la boo dugalee esthétique ñëpp bekk dee leen utiliser su. Lee, te sama